Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tawahhabu ya saqu ya maki tawahhab li wasqi bi ana laqi asina ajalan bi si muhammadin hatta qulna kara kisi join to wa hamni qini ata ura muhammad bisma kara kasama wal ali wa habu ya musharikin ni kuna ajib sallallahu alaihi hasadi muhammadin wa talifahum kara bi istimasan sa muhammadin wa rahmana amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Xadim wata biiru fi ñu siyaar ñëpp rek fi ñu mën di déggee te mo laaj boobu koy laaj ci banque classique yi ndax ba seen liggéey xam nga nit ñi dañoo war a bàyyi xel ne état islamique bu amee su atte yi nga xam ne ci atte yi état lay daw misaal kay koo xam ne da nga sangewu da nga am soxna ba noppi njaaloo kooka dañ koy rey kooku su état islamique amee ci lay am bu état islamique amul nag lañ wax ne suñ seer yi waxoon na ko ne ne kon diñ ko àtte noonu di ko gëtën ndax loolu nekkul ci suñu loxo waaye ñe dox suñu diggante loola ñooy gàddu bakkaar ba système mu adduna bi yëpp tubaab yi ñoo ko dominé total système boobu kon nga xam ne islam kon moom ca jàkka ja ca sa kër nga xamante ne sax miraas sax bu la neexee soo demee ca tribunal ba ñu séddale ko góor ak jigéen ñëpp am loolu waaye nag suñu yu mel ne Sénégal may nañ la nag yow yéen ngeen dem ci jàkka ja ci kër ga waxtaan ba juboo ca la ngeen gëm waaye fi ñu toll en tant que laïcité bi nga xamante ne mooy dox comme neex nga dem yow ci tribunal ne man kat am na fi ay cas yu ma si dégg nga xam ne dañ ko miraas jigéen ñi lànk ne ñoom daal dañuy dem tribunal ñu miraasal leen ndax loolu moo leen gën a arrangé ñu def ko loola kon soobaa day wéy ginnaaw noonu l'islam attiwuñ dañoo war a dox jëm ci nga xamante ne def ko daal di jàppe ne banque yi lépp mëdd la illa ma di turra wa xalbuhu mutma'innun bil iman maanaam noonu buñ gënee dañ ci banque yi booy jël sa xaalis ne doo ko dañ ci banque dañ ci ko sa kër sàcc ba ñëw yóbbu ko su boobaa lor ja islam tigula ko ndax mbedd ma ba muy araam mooy keroo ba nga amee pexe bu amul pexe mbedd ma waxuma sax dagan waaye force la kon sa xaalis boobu da nga ko war a force da nga ko war a denc ko ci koo xam ne sange woon na te loola banque ba yéen jullit ñi nag yéen kilifay jullit yi daa wax kilifay jullit ñi nga xam ne ñoom mbir mi seen loxol nekk ñooy am bàkkaarub ñàkk a taxawal ay banque islamique foofu lu am solo am na ay expert comptable yoo xam ne neeñu même li ñuy tuddee banque islamique banque yooyu ya système riba bi te la ñuy dox ci biir ndax baal xel ne banque yi fi nekk yëpp tuddi woon islam ci système monétaire mondial bi ci la ñuy dox te système mondial bi riba la tuuti moo ci ñoo xam ne nee ñu dañoo bëgg jëflante ci lu riba waaye yow soo bëggee jëflante banque américain yi banque français yi banque allemand yi te ñoom am doole lool ñoom ci seen système la ñuy dox ñoom waaye duñ dox ci sa système benn expert benn xabiir mos naa dégg mu ko wax nga xamante ne ci finance islamique ci la taxasus wax ne nag li am ba am nag banque yi jullit ñi wax naan banque islamique la yëpp ci biir système ba riba la ndax ñu muy jëflanteel ci biti tax xam ne daal tane na moom xaw naa di islaame wa nga xam ne ñoom ñi ngi yëngu jëm ci loola xam ne kon
balaa mën a doon islam dëgg mooy ko moom mooy jullit ñi dominer système bi ñu jubluwut système bi moom ndër lay li ko sos fondement bi moom riba la suñ kilifa yi xool tey misaal tey lu mel ne tey murit mën naa ubbi banque islamique boo xamante ne contox Sëñ Tuubaa gi mooy nekk fond ba mas naa ko wax ci benn émission yàgg na booba jamono Sëñ Saliou wax ne leen nañ dindi tur banque teg ko fee te wax këru xaalis kër gu ñuy saytu xaalis rek wax dañ fa dajale xaalis di def ay finance une microfinance di ca leble kooku liggéey indiwaat loola kay mën nañ ko def waaye boo ko waxee gën kilifa mu ne ma loolu état bi du ko nangu waaw du ko nangu ndax am na ay gaayam yoo xamante ne ñoom lay wax ñu bañ a def loola maa ngi fàttaliku rek jamono Abdou Diouf yow seblaat Abdou Diouf moo sa wax ne waaw maa ngi ñaan nag Modou yi nag ñu ñëw tabax Ndakaaru ndax booba Modou yi booba dañuy jug rek di tabax Touba nga xamante ne mënut a wax ne murid yi kaay leen tabax Ndakaaru waaye mu ne Modou yi daa bëgg ñëw tabax Ndakaaru léegi noonee Modou yi ñëwoon tabaxoon Touba léegi Modou yi bu ñu amoon ku leen jàppale ak contre Sëñ Tuubaa gi mën naa ànd doon fond boo xamante ne banque dal di juddu banque moom dara du may këru xaalis dong waaye fekk loolu nag amul maanaam système riba bi système mu christianisme wala bu nasaraniya système mu siif yi not ci adduna bi ci lépp ba ci garab bi sax garab ya benn Modou Diouf da wax Modou Diouf moom naan garab yi nga xam ne graisse mbaam xoox lañ koy composé léegi trouvé nañ ne ndekete graisse su xar wala animal yi wala boog ay nag ak yooyu mën na ko ci remplacer léegi nag loolu moom lu ñuy daw jëm ci la lu ñuy dox jëm ci la lu ñuy daw jëm ci la fekk amul nag illa man ittara wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu ya sabu ya miki. Ya sabu muslim kala. Dek sahajiran bi usul wajah ta ko ka. Sai shi ma kin tuwa hamdu kan sawala. Sama hadi wa sakin. Ajib. Solution hasan di Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Modin si ziarah xamna waji sa waji laaj bi mo sa fay jaar bu yàgg maanaam léegi di liggéey ci banque tubaab yi nga xam ne système monétaire bi riba la liggéey ci waaw jël ñi ko ñoom jël ñoom attewuñ ñoom jël ñi attewuñ seen xaalis bi def nañ ko ci banque yi tubaab yi jàppale ko système monétaire riba kon lu ci pexe lenn waaw waaye nag kilifa yi nga xam ne ñoo waroon a dox suñu diggante riba jooju ko ñooy ci gàddu bakkaar ba may si leen ay liggéey